jërë ngeen jëf mbokki internet yi nii nañ leen bu baax jaar leen am mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee tous les jours ci seen chaîne bi ci xibaar yi ab coup d'état la ñuy daal di préparé avant loolu da ngeen di abonné ngeen bës cloche notification bi waaye itam ngeen partagé ko ba ñeneen man ci daal di jot dañu dikk ak yéen ci li nga xamante ni daat nay gën a fës ni ki tey ci bés bi ci yenn kàddu yoo xamante ni kii di Madiambal Diagne daal na koy yëkkati avant loolu installation kii di Ousmane Sonko di fas yéene nekk li nga xam moo di président bu assemblée nationale nga xam daanañu réintégré li nga xamante ni moo di mandat député am ni ki suba ci talaata ji yemook 26 mai 2026 foofa ci assemblée nationale la ñu ko fas yéene amale ginnaaw loolu itam daañu voté kan mooy nekk président bu assemblée nationale ginnaaw ba nga xamante ni kii di El Malick Ndiaye daal dinay démissionné ni ki démb mu daal di koy fësal ci ab bataaxal boo xamante ni daal da koy amal ginnaaw bi nga xamante ni amal na ab rencontre ak ñi nga xamante ni ñoo di conférence de président lañ ko daal di amal muy ab réunion d'urgence bu ñu amaloon ginnaaw nag ba mu ca daal di génnee moom El Malick Ndiaye nekkoon président bu assemblée nationale ci la fësale ab lettre de démission ngir daal di rejoindre askanu Sénégal ci jàmm ji nga xamante ni daal jàpp na ne loolu rek moo ko daal di mën a indi moom nag nee na jàmmi réew mi daal mooy li nga xamante ni moo di priorité avant dara kon moom daal dinay démissionné ni ki suba nag la ñu fas yéene installé kii di Ousmane Sonko réintégré ko ci li nga xamante ni moo di mandat député am foofu ci assemblée nationale bu ñu si jógee nag daañu voté président assemblée nationale jombul nag moom mi mooy nekk li nga xamante ni moo di président bu assemblée nationale maanaam moo fay wuutu kii di El Malick Ndiaye ci loolu nag ci la kii di Madiambal Diagne moom ñu gën koo xam mu nekk propriétaire bu journal Le Quotidien du nekk itam jiitul groupe Avenir Communication moom mii di Madiambal Diagne nag ay mbir aman ab coow boo xamante ni waraloon na sax mu daal di génn réew mi dem foofa ca Paris moom Madiambal Diagne nag coow lay mu ngi daal di woon commencé ni ki fin 2025 li la coow nag waraloon nag moom mu daal di daw génn réewum Sénégal bi la génn sax nag juróon na ay réaction yu bari yoo xamante ni daal di woon nay am ci yenn ci yi nga xamante ni daal dina koy am ñeel kii di ministre de l'intérieur maître Bamba Cissé moom lañ dénk wàllum sécurité publique moom nag daal di woon nay réagir ginnaaw ba nga xamante ni kii di Madiambal Diagne daal dinay daw génn réew mi moom mu jàpp ne génn gile am na ñenn ñoo xam ne daal nañu nekk responsabilité bi muy le chef de la division des investigations criminelles mi nga xam daal di woon na koy dàq ak le chef du commissariat spécial de l'aéroport international Blaise Diagne ñooñu la daal di woon raje ci seen ay fonctions ginnaaw ba nga xamante ni lii daal di na fay xew ginnaaw loolu itam ba tey moom mii di Madiambal Diagne nag daal di nay génnaat ci leneen ndax réewum Sénégal da ko lancé woon mandat d'arrêt international boobu ba léegi nag moom Madiambal Diagne daal di wul dellu si waat benn yoon ci réewum Sénégal nag jamono ji moom daal di nay fësal ab poste boo xamante nag daal dina koy amal ci situation bi nga xamante ni foofu la réew mi toll moom nag daal dinay réagir ci installation bi nga xamante ni nam nañ koo amal ci kii di Ousmane Sonko foofu ci assemblée nationale ngir mu daal di jiite assemblée nationale mu nekk président ba ni ki suba ci talaata ji waral nag moom mi di Madiambal Diagne daal dina cay addu ci ab poste boo xamante ni amal na ko lam ca daal di xamal daal mooy jamono ji kii di Ousmane Sonko dafay daal di préparer li nga xamante ni moo di ab coup d'état ginnaaw bu ñu ko installé foofa ci assemblée nationale ngir mu nekk président bu assemblée nationale ni ki suba ci talaata ji yamook 26 mai 2026 moom nag nee na dina Ousmane Sonko mi la mu bëgg buñ ko installé pare mooy mu voté ab loi boo xamante ni daal dafay daal di accuser kii di président de la république Bassirou Diomaye Faye haute trahison la koy daal di accuser bu ko accuser nag ca jamono jooju nag daal di koy s'auto proclamera li nga xam moo di président de la république ngir nag moom mu daal di nekk lii nga xamante ni moo di président de la république par intérim moom min loolu la daal di xamle moom mii di Madiambal Diagne nee na daal Ousmane Sonko daal ci gàttal li mu daal di bëgg jamono ji mooy buñ ko daal di installé mu nekk président bu assemblée nationale ni ki suba ci talaata ji yemook 26 mai moom Ousmane Sonko dana voté ab loi boo xamante ni daal da koy daal di dekk day accusé kii di président Diomaye haute trahison ngir nag daal di koy jëlee ci bopp président de la république daal di ko fay wuutu nekk président de la république par intérim moom Madiambal Diagne moo ko daal di xamle ci ab poste boo xamante daal na koy fësal ni ki tey ji nag daal di réagir bu baax a baax moom daal jàpp na ne kii di Ousmane Sonko jamono ji loolu moo nekk li nga xamante ni moo di yitteem ci ak fàttali nag Ousmane Sonko daal di nañ koy limogé ci poste premier ministre ba mu jëm ci politique mooy assemblée nationale ndax ni ki suba lañ koy réintégré li nga xam moo di ab mandat député am ginnaaw buñ koy réintégré nag ba noppi mu nekk député daañu voté li nga xamante ni moo di président bu assemblée nationale ginnaaw ba nga xamante ni kii di El Malick Ndiaye daal dinay démissionné mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun di wax ne bu fekkee gan nga seen bi abonné nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko daañu ñëwaat ànd ak yow ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf